mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mais sax zontonat yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dara leen nag jàmm ci xibaar ki nga xamante ne si ne rek moom moo di jabar yi Ousmane Sonko nag mooy ñaari femam moom mii di Ousmane Sonko daal ay jabaram rek ñoo doon def rek ab interview ab ki nga xamante ne si ne nag moom moo di kii ni di Pape Alé Niang ay témoignage yoo xam si nag doon nañ ko def ci moom mi nga xamante ne si nag moom moo di Ousmane Sonko nag ay jabaram nee na daal Ousmane Sonko daal sonn noonu trop nag ñoo ngi ñaan nag ki nga xam moo di président Macky Sall nag mu libéré rek daal nu mu gën a gaawee ak bépp détenu politique ñoom ñii di jàppale Ousmane Sonko rek ñoo ngi sàkku ci première dame Marième Faye Sall ak président de la République ñoom ñuy jiite daal pour ñu mën leen a libéré Ousmane Sonko ak bépp détenu politique. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis